mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñi safo di seetaan les talibé Sonko TV dalate leen ak jàmm ci xibaar mu mel na nag patriote yi instant bi danoo wàcc ci mbedd mi rek di jaay li nga xam moo di ay bracelet nag chaque jour nag wala chaque semaine ñuy wàcc benn marché rek HLM wala Grand Yoff rek wala bépp marché ci Sénégal joxe fa date vendredi pour jaay rek bracelet ci njëkk ko 1 million. boo xoolee nag ki nga xam moo di El Malick Ndiaye nag posté ci Facebook am wax na rek li nga xamante ne si ne nag moom moo di candidature Ousmane Sonko pour élection yi am nañ victoire premier tour ben à notre portée vraiment mooy ñu continuer rek xeex boobu nga xam se ñoo ngi ko xeexte dañuy jënd li nga xam moo di bracelet yu baax a baax ndax ci ngeen mën a jàppale ki nga xam si ne moo di Ousmane Sonko pour rek mu mën a waajal li nga xam si moo di campagne bi ginnaaw nag Ousmane Sonko moom kenn financé wu ko lu dul peuple sénégalais bi ñoom ñooy jël xaalisam di ko financé pour rek mu mën a nekk présidentielle 2024 incha allah. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis